aji jërëjëf téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne moo di Sénégal instant ak fi nga xam ne moo di Setsima TV tey ñu ngi fi nga xam ne moo di ci diwaanu Colobane rawatina fi nga xam ne moo di Diamond Tools c'est suñu ay xarit yoo xam ne vraiment ay nit yu jantal lañ ay yaa ma gën a xam daal balaa ñoo dugg ci waxtaan bi ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre mu di Ndiaye ñu yaatal tey dinañ waxtaan ci lu bëree bëri Ndiaye maa ngi lay nuyu bu baax a baax ma bàyyi la nga nuyu mbokk yi ñuy suivre. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di leen siyaare di la ñu baal wax si koor gi te di la ñu baal di ñaan yàlla baal ñu teewe koy at yu bëree bëri yàlla nanguñ suñu koor yàlla yàlla defal jàmm mboolem jullit yëpp su barke alxuraan di nuyu waa Diamond Tools yëpp di nuyu mafia bi yëpp waaw jiite waa Diamond Tools ñoom moom dëkk bi de sànq. non sax ngeen ci saabu daal non loolu la de waaw mais secret bi lan la ñuy jaay daal bëri na ci diwaanu Colobane mais foo toll Diamond Tools rek ngay dégg lan mooy secret bi. secret bi leen kese la qualité rek waaw qualité mooy secret bi waaw ndax moom doo jëlee sa xaalis takk ko moom dem ba siin moom fexe li nga andi na nekk qualité na nekk lu nit ñi bëgg rek ndax client yi moom kenn moomu leen luñ bëgg rek la ñuy jënd luñ bëggut duñ ko jënd waaw moo tax li nga andi moom na nekk qualité moom lu mu seer ak transport bi li mu mun di seer rek na nekk qualité waaw su nekkee qualité rek client yi dañuy nekk sa xarit secret bi loolu kese la waaw mais teewul tamit da ngeen maîtriser showbiz bi ndax loolu bokk na si li ma gën a jaaxal foo déggee Ndiaye di nga dégg ku ci mel ne Khalil wala di nga dégg Diamond Tools daal lu mu demee noonu xel. waaw xam nga maam Sénégal moom day fexe bay def lu méngoog lu ñu bëgg rek waaw ndax yii rek moo ci nekk showbiz sport wala loolu léegi nag soo nekkee si commerce boo xam ne si dimension boo xam ne maam dafa méngoog loolu am da ngay fexe yu si nekk rek nga xaw fa am loo xam ne heure boo kii rek ñoom dañuy jóg waaw ku mel ne Khalil moo seere wàllu showbiz beeg yooyu xam nga yu si bëri gars yi publicité xam nga artistes yeeg yooyu yëpp xam nga moo leen di seere ay naajoog waaleeg yooyu yëpp Khalil moo leen di seere ñu sol daal waaw affaire yi loolu kese la. mais ndeysaan showbizu léegi nag nga ko jàngatee neex na trop ndax tey boo déggee benn Ibro Naajo di nga dégg benn waale ca côté wala di nga dégg keneen ak keneen lan nga jàngatee rek avant ñuy dugg ci yenn yu nekk ci biir waaw showbiz bi maanaam neex na rek man showbiz bi man maanaam su amee ay comme concurrence rek après dafa may neex man leen rek moom su neex waxante lu ñaaw wala xam nga xaw yu suturaay morom ak yooyu rek moom ma neexu showbiz waaye à part loolu rek comme concurrence beeg ñi wax fii ku ci nekk ki nga bëgg xam nga défendre ko wax si loolu waaw showbiz moom neex na trop wax dëgg yàlla moom ndax lépp rek biir Sénégal la rek waaw tey doone Waly wala nga ne Sidy wala nga ne Naajo rek lépp ñoom ñëpp ay doomu Sénégal leen xam nga lu ñu ciy wax rek nay nekk wax bu rafet rek à part loolu rek leneen lu des yëpp lépp loo ci gis rek kaf lay nekk mbalak fooree waaw. mais borom la 12 dafa taxaw samp ne may king bi maa mën ci réew mi kii nga xam ne tey moo di DJ Boubs vraiment di ko nuyu au passage nee na ko doo king bi Youssou Ndour mooy king bi déjà jàmmarloo bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy dund seen biir rek noo ko gisee. waaw su taxawee de moom mooy king bi maanaam du caagiri que Youssou Ndour du king ndax Youssou Ndour papaam la. Waly moom ginnaaw loolu moom danaa Youssou Ndour sama papa la ba pare kon su ne mooy king bi rek mooy king bi si ñi si nekk nii instant musique Sénégal Waly la Waly mooy musique gu Sénégal waaw mais Naajo nag non Waly Naajo mu ngi ñëw waaye nag instant moom musique gu Sénégal moom Waly la moom waaye Naajo moom mu ngi ñëw moom Waly yow satisfait na mi ngi ciy teg ci affaire yi trop waaw mu ngi may satisfaire trop wax dëgg yàlla moom waaw mu ngi may satisfaire trop waaw musique du Sénégal moom su wax noonu yow na nga jàpp ne da koo kii rek noonu mais du dara da koo kii noonu rek du dara Waly Youssou Ndour papaam la waaw papaam la lu mu mun di wax rek Youssou Ndour papaam la te c'est normal tamit instant moom king bi moom musique du Sénégal moom Waly la moom wax dëgg yàlla moom waaw Youssou moom def na way na lépp musique des na si lépp day jàppale booy bi rek pour booy bi mottali ay rêve ay projet si musique bi lépp waaw am na solo gars yi di leen wax tamit Waly Ballago Seck demee foofee nga xam ne moo di ci diwaanu CICES mi war a amal li nga xam ne moo di 40 ans am na ko Sénégalais yëpp waajal demee suñu maasoo ñun ñëpp yaa ma gën a xam mais du ñàkk na tamit Ndiaye dinañ waxtaan ci ki nga xam ne moo di Mia ak ki nga xam ne moo di Mame Makhtar Gueye Mia jamono ji mi ngi dëbb réew mi ba moo ko rumbax li mu sol coow li bari na ci lool nag nga gisee li ni mel. waaw Mia moom day nit boo xam ne nitu coow la moom loolu moo koy dundal du xoolee maam loolu mooy tax ay kéem di dox xam nga nit ñi du koy bàyyi xel nit ñi duñ ko fàtteeg yooyu te ñun Sénégal dafa bindoo loo xam ne am na nit ñoo xam ne moom duñu amul coow rek après duñ dem wala suñu amul coow rek duñ leen dégg si yenn yeeg yooyu nangam même dañuy def leen loo xam ne sax xam ne lu ñu def normalu wala neexu Sénégal yi sax waaye ñoom benn impact lañ ci wut après su jeexee dañuy ñu génn jégguloo ak yooyu. mais colinu Mia yow nag nga ko gisee. non colinu Mia xam nga
ku si nekk rek li la kii man dalay ñii da leen neex ñii du leen neex. yaa ngi dégg. mais yow en tant que Ndiaye yow naka nga ko gisee laa wax. non man en tant que moom man daal mu ngi noonu. yow kontaan nga yow ci Mia muy doxalee. waaw mu soo bis la nekk soo bis la ñu wax musique la ñu wax. musique moom ñun amul benn norme yu ñu ci teg ne lii la si nit ki war a mel wala nangam. dëgg la. teguñ ci benn norme boo xam ne lii la si nit war a mel wala nangam teguñ ci dara. moo tax nag ku si nekk nan ngay def ba siiw wala nan ngay def bañ lay bàyyi xel wala nan ngay def ba nit ñi di la ko sant kii nit ñi chaque jour ñuy détaillé si yow moo tax xam nga. est-ce que jotul tamit ñoom ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw ñu war a def benn affaire boo xam ne tey ndaw yi nga xam ne ñooy ñëw ñu war a mën a roy ci loolu tamit wala du loolu. waaw loolu tamit am na ci solo trop ndax internet la ndax lépp loo ci def rek si lay des xam nga waaye nag ñoom nag xamuñ ko noonu ñoom maanaam lu teew lañ xam lu teew si luñ nekk lu teew ñoom lañ xam xamuñ après ëllëg léegi nag ñooñu tey nga taxaw wax sax polémique taxul ñi bàyyi wala kii nangam ñoom lu leen intéressé seen musique wala si luñ nekk rek ñoom moo leen ci intéressé xam nga léegi nag da ngay ni comprendre xam ne ñoom si loolu domaine boobu lañ nekk jàpp nañu loolu mooy dundal si luñ nekk da nga leen ciy comprendre rek waaw mu nekk lu am solo mais tamit sa xarit Mor Talla Sandaga du ñàkk ne dinañ ci ñëw jamono ji bu nekk ci ay guddi yu xat vraiment place am tàkk déjà ba nga yëgee li ni mel rek nag nga ko dundee. waaw loolu am naqar rek ndax man mi ba ma ko yëgee dem naa fa ndax guddi gi ba mu commencé tàkk dafa benn booy bu fay liggéey sama xarit la après la ma woo wax ma ko après si laa fa dem xam nga du ko métti lu trop wax dëgg yàlla métti na waaye àdduna yu nii rek lépp loo gis rek ay leçon la te seen borom moom jàmm bi mu bëgg rek lay teg naqar te lii yëpp commerçant bu nekk rek war na si tirer leçon nit mën ngaa xëy liggéey ba am lu ne gaañ xëy benn jour suñu borom màbbal la lépp waaye nag leen rek ngay def dellu santaat yàlla rek dellu xam ne moom moo la ko joxoon mën na la may lu ko gën a yéegaat loolu te suñu borom tamit jaamam des fois da koy natt si ay tolof si tolof yooyu mi lay natt nag mooy waral mi lay teg ay ndogal léegi si biir ndogal yi mu lay teg noonu loo si nangu rek amaana beneen xewal day ñëw te xam nga te moo da nekk koo xam ne jàmbaar la du caali xam nga ndax alal ji mu lakkale ni am na ñu mu doon maanaam caali neen wala dénk leen si leneen wala nangam waaye instant yi moom sax moom mu yàqule moo gën a dëgër sax comme ñin ñu yàqulewul ndax doo gisee vidéo yi après sa xol day tooy ba ngay tuur xewal wala nangam waaye moom toujours rek doo ko fekkee mu ngi ànd courage boo xam ne wane ne moom lii moom moo ko liggéey alal bi liggéeyul ko. mais yenn commentaires yu négatif yi nag ngeen koy dundee ndax du ñàkk ne gis nga ko ñenn ñi naan xaalisam baaxul wala affaire yooyu noonu déjà nit ki mi ngi am nakar ngeen bëgg ko yokkal leneen taxawaayu sénégalais yi daal. xam nga maanaam Sénégal moom moo bindoo noonu tey mënoo def lépp ñëpp ne waaw mën da nekk ñëpp ne ànd si lii ne waaw wala ñëpp ne gongo moom mën da nekk toujours lii day négatif li positif moo si nekk léegi nag yow muy doomu aadama di siy dundee yaay xool li nga siy jël nga dund ko maam lépp mën da kii waaye nit dama jàpp ne nit boo xam ne nekkoo si entourage am wala bokkoo si famem wala liggéeyoo ak moom munoo wax ne alalam bi du si joxe asaka wala nangam moo tax mu di wala nangam kenn xamul si dara waaye Sénégal moom moo bindoo noonu maanaam du benn jiyee amee moom ku si nekk rek li nga si commentaire xam nga léegi nag yow da ngay xool li nga si mën a dund li nga si mën a comprendre nga comprendre li nga si mënut a comprendre tamit nga xam ne mu ngi noonu waaw loolu la. Ndiaye nga nekk li nga xam ne mën naa ne moo di xale vraiment di daan sa doole tey nga gis taxawaayu réew mi mën nañ ne ndaw yu bëri mën nañ ne jamono ji ñu ngi xaat bi ne dëkk bi doxul ak détail yooyu noonu wala ndaw yu bëri ñu ngi dugg ci li nga xam ne mën naa ne moo di naka sudul noonu tey bu nekkee am na benn message boo xam ne vraiment yaa ngi koy lancé ñi nga xam ne ñoo di ndaw yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan lan nga leen di wax rek. waaw lu may wax ndaw ñi rek mooy baat boobu maanaam dañ koy répété di wax maanaam yoonu ndaw du gaaw te àdduna lépp xew di sotti te immeuble yi nga fi gis kenn juddu di andi ko triangle yi li muy bëri kenn mosoo dégg ñu ne di kii dafa judd indaale xaalis bu amul lenn rek fi nekk judd fekk say waajur defar wala nga judd pour ñëw defar léegi nag su la yàlla boolee fay boo xam ne da ngaa judd pour ñëw defar maanaam da ngay xam ne yow da nga judd pour ñëw defar da ngay ñëw pour nga liggéey yaa ngi dégg maanaam ndaw lenn rek moo koy muccal liggéey jaamu yàlla te àdduna moo yombul muy fii muy feneen fépp foofu dem rek bëgg a am dërëm bi nga jàpp ne liggéey moo la koy may ay caaxaan ay tappale maywul dara te ndaw bu ci liggéey wallaahi liggéey gëm li ngay def da nga ciy génn da ngay xoolee ay entreprise wala ay immeuble ak lépp loo mu di gis yëpp ñu koy am yëpp ay ndaw leen ñi si ëpp yëpp ay ndaw leen soo bokkee famille boo xam ne da nga judd fekk dara normalu da ngay xam ne da nga war a liggéey pour mu normal bu fekkee lépp normal da nga war a ñëw mottali pour mu gën a normal waaw man daal ndaw yi du ma amee message bu muy laaj daal loolu laa ni laaj daal képp ku ci nekk di liggéey jàpp ne da nga war a liggéey ba dee
képp ku ci nekk si sa entreprise bu mag wala nga nekk sa bitigu mag wala sa bitigu feneen ak feneen sa teraanga nekk sa jàppale da nga ko war a jàppale kooku su avancé nga avancé su amee nga am waaw man daal loolu laa ni laa si daal mu nekk lu am solo Ndiaye nekk fi nga xam ne mën naa ne moo di ci doonu Diamond Tools tey moom la ñu dalal vraiment di waxtaan ak moom tey bu ngeen di xool ñu ngi waxtaan par rapport ak li nga xam ne mi ngi xew ci dëkk bi di waxtaan par rapport ak ndaw yi nga xam ne vraiment ñu ngi ñuy déglu ndax ñun ñii rek ñu toog ni ay ndaw lañu di joxe benn leçon bi nga xam ne tey jii ni ku ci déglu rek vraiment bu nekkee nit nga war na cee mën a jëlee li nga xam ne mën naa ne moo di doole na Ndiaye récemment dañoo dund benn affaire bu doy waar ay mëf yéeg ci engin tey doon dem fi nga xam ne moo di stade retour bi ñu jëlee ci li nga xam ne moo di soog ba ñàkk seen bakkan Khalil mi tamit vraiment dafay nekk tey ba nga déjà ba nga yëgee li ni mel nag nga ko dundee ak benn message boo xam ne vraiment yaa ngi koy lancé benn jigéen boo xam ne tey rek ngi dem ci stade ndax action boobu nekk na benn affaire bu doy waar. waaw métti na trop ndax bakkan bu rot moom yemut ak dara. waaw gannaaw loolu bakkan bu yem moom rotut ak yemut ak dara. xam nga. di wax ne tamit loolu. moo leen ci wax dara bëgg-bëgg la nit ku nekk ki nga bëgg man su ma nekkee si bi ab koñ dafay daan sama di fay exemple di daan sama doole wala mu nekk si ab koñ nekk fa ab mbër tey su ma jógee koñ bi ñëppay jóg ndax dañ ma bëgg rawatina mu nekk ñoo xam ne yéen a foowandoor yoroondoor màggandoor defandoor lépp si koñ xam nga soo jógee pour dem stade gone yi dañuy jóg pour ànd ak yow leen rek lañ lañu conseillé pour dawal beeg tali beeg yooyu xam nga loolu daal lan lañ si conseillé pour ñor dóoru di war a borom oto yeeg yëpp ñi bàyyante xel xam ne tali bi ñun ñëpp ñoo ko bokk xam nga doo si laale kenn mu gaañu sa mbokk sénégalais la xam nga ñi si bàyyante xel bu baax a baax si tali bi waaw Diamond Tools ak tabaski bi lan ngeen di waajal ndax mën nañ ne yàggatul te jamono ji yéen a téye dëkk bi daal man loolu gis naa ko waaw non waaw Diamond Tools moom mu ngi waaj moom Diamond Tools moom mënut a jóg si waaj ndax ba mu ne bëreet rek ñu jox ko bopp gars yi jox ko ne mën na qualité te ñeme nañ bagage booba la jóg pour waaj lépp tabaski bi ñu ngi koy waaj bu baax a baax ak ay arrivage yu bees yoo xam ne daal heure bu ñëwee client yi dañoo kontaan ñun moom mbégte client yi mooy suñu mbégte du client yi kontaan yi ñu kontaan tey suñu andi ay bagage yoo xam ne sax client yi kontaanu ñu duñu kontaan ndax ñun ñoom la ñuy liggéeyal ñoom ñoo ñu corrigé si liggéey bi ñoo naan ñu baax na ñoo naan ñu baaxul xam nga ñun ñoo ngi leen waajal daal wax dëgg yàlla moom Diamond Tools mu ngi waajal client yi lu am kii daal am loo xam ne daal waaw adresse bi Colobane la rek Colobane ci immeuble R5 rek waaw soo ñëwee foofu rek foo ne Diamond Tools rek gars yi dana la ko war waaw am nañu contentement vraiment di la dalal waaw lii moom rafet na daal waaw non ñoo leen gën a kontaan bu baax a baax ndax xam nga déplacement bi ngeen def nii ñëw xam nga ñu waxtaan si réew meeg yooyu ñoom seen yëpp xam nga dañuy nekk ay seen di xam nga di jàppalante ku ci nekk si leen waaw ñu ngi kontaan bu baax a baax waaw di nuyu waa Diamond Tools di jiital nuyoo bi suñu nijaay grand Babacar waaw lii yëpp su amee ak grâce moom la wax dëgg yàlla day grand bu baax boo xam ne ñun ñëpp moo ñuy teg si yoon suñ amee fit si commerce moom la suñ ñemee moom la xam nga moom orienté nii teg ñu si yoon gëmloo ñu lu dul liggéey ndaw lu mu mun di am si àdduna rek liggéey moo ko may di nuyu sama mag bu jigéen bi ñuy wax Fatou di nuyu Khalil sama doomu ndey sama lépp di nuyu Fallou di nuyu Jibi di nuyu Sono di nuyu Amadou di nuyu xam nga Diamond Tools daal yaatu na daal xam nga waaw yaatu lépp a ngi fi waaw lépp a ngi fi rek ay Baye Fall ak lépp ay xam nga gars yi baax gars yi yéwén gars yi bëgg liggéey xam nga gars yi respecté gars yoo xam ne doo fi ñëwee da ngay foog ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk waaye bokk lépp te amaana ñun ñëpp xameel bi fii la ñun ñëpp xameel fii la waaye nit mënu fee ñëw xam ne ñin fii lañ xamante ku ñëw da ngay foog ne ñun ñëpp même famille la ñoo bokk benn kër guñ jógee ñu xëy seen door naa te xam nga dañuy wàcc ñi ñibbi jàmm gën ñi ñibbi Pikine ñi ñibbi feneen ak feneen yëpp di xëy saate dajee kap forêt xam nga ku ci nekk lu la métti doo ko xam kuy ñëw même soo amoon naqar sax sa kër nga koy bàyyi xëy si marché bi foo kafre wax dëgg yàlla moom ay gars yi baax a baax ñoo ngi lay ñaanal bu baax a baax waaw jàmm ci yow rek gars yi xam naa di leen jox dig daje rek ci yeneen ak yeneen tey Sénégalais 100 ak 7 Simas Diamond Tools la ñu ñëw te duñ fa yam nag dinañu xoolaat ñeneen ñi nga xam ne tey jii nii dinañ mën a waxtaanee ci dëkk bi pour mën a delloo ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi parce que réew mi jaxasoo na daal jomaay saa bi kocc na de Ousmane jaajëf ay ca gars yi ba léegi fi nga xam ne mën naa ne moom ci doonu Diamond Tools tey wax naa leen ko dañu seet si suñu xarit suñu frère ki nga xam ne moo di Khalil di def liggéey bu am solo nag ci diwaanu réew mi mën nañ ne réew mi moo ko téye booy xool li ngay di gis ci showbiz bi yenn paccax yëpp vraiment Khalil mooy nekk ci kanam di ko jaajëfal bàyyi ko mu nuyoog mbokk yi ñuy suivre rek laata ñuy dugg ci waxtaan bi Khalil maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Dakar instant.
ba yaa ngi si jàmm. di nuyu téléspectateur Dakar Instant yëpp. Sénégal Instant ak Seet Sima Instant. waaw di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. di leen xamal ne yéen a ngi biir Diamond Choose. ànd ak la famille Diamond Choose. tey ma fekk la sa diwaan vraiment ngay def wax naa ko léegi ngay def liggéey bu am solo rek ci diwaanu réew mi secret bi lan la ba tey ku jug ne Khalil ku jug ne Diamond Choose lu xew. waaw secret bi du dara lu dul xam li nga bëgg xam yaay kan xam li nga xam ne moom la nit ñi bëgg nga leen koy indil secret bi loolu kese la du leneen amul leneen looy sangoo wala lu xew ak yooyu. non tey dañuy sant yàlla bu baax parce que tey doomu aadama boo dee def dara teg ko si yoon siraatal mustaqim yaakaar naa ne doo tiit dara amaan na nit ñi ba dañuy jàpp ne dara la mais boo defee si jubal rek suñu borom da lay kàttanal. mais amul leen looy kii parce que man am na ñu ma fi jotoon a dégg ku ci mel ni am di ak ñeneen ñi nekk ci Colobane bi mais dama gis ne yéen da ngeen a ñëw samp benn samp bu am important fii nii lu xew lan la. waaw du dara dañoo nekk ay ndaw nag nekk ay xale di xàccandoo di dóorandoo am benn objectif boo xam ne dañ ko bëgg te dañ fa bëgg a jëlee dàll yóbbu ko fa loolu kese la du leneen waaw du leneen amul leneen daal non di xàccandoo di dóorandoo nekk ay ndaw bokk ndey bokk baay comme li ko sànq Ndiaye waxee fii tey doo xam ku fi bokk ak ku fi bokkul parce que ku ñëw da ngay bokk waaw lépp nag di ko sant bu baax a baax suñu kilifa suñu njaatige suñu Babacar Diouf parce que lépp moom la te wolof day wax ne ku ñemee dañ laa dee dañu bu ñu ñemee ci dàll yàlla ak moom a tax ndax dañ naan ko jëndal lii mu jënd loolu kon tey kooku noonu lépp moom la grâce à moom la waaw sa relation ak artistes yi nu mu demee ndax tey gis nañ ne bu ñu nee Khalil dañ naan Naajo wala bu ñu nee Khalil dañ naan Wally Ballago Seck lu xew yéen seen diggante ba tey lépp mu mën a rafet daal waaw loolu liggéey la rek parce que yaakaar naa ne tamit tey du ñoom kese tey fii nii boo gisee Diamond Choose am na ñoo xam ne sax ñu ngi solal abadeuse ñeneen ñu ngi fi maanaam dafa am ñoo xam ne ay homme de l'ombre la ñun dañ see gën a fës rek mais am na ñeneen ñu nekk suñu ginnaaw waaw di jaay artistes yu bari du Wally Ballago Seck du Naajo du Jibi Ndiaye du keneen ak keneen du Sidi Diop waaw gars yi ay dafa am ay homme de l'ombre ñoo xam ne dañoo nekk si ginnaaw di liggéey bu am solo voilà artistes yi ñu ngi jënd waaw artistes yi ñu ngi jënd nag mais tey yow kenn du lox showbiz quoi waaw kenn du lox showbiz tey dama bëgg ñu décortiquer parce que lii nii li ma la demandé nii man ñu bëri ñu ma koy yàgg a wax parce que dañ ne Khalil day waaw dañ waxtaan parce que ba muy ñëw léegi am sama benn boy bu ma ko wax mu ne ma laajal ma Khalil ndax artistes yi ñu ngi jënd ndax dafa bëri artistes yu bëgg lu yomb waaw tey ji nag maanaam marketing lay doon quoi ci au niveau artistique day doon 50-50 wala mu nekk tey yow yaay perte sax te boo xoolee la majeure part yaay perte te boo bëggee dara da nga def dara da ngay nangoo perte pour nga gagner parce que yaakaar naa ne ñun ak ñoom liggéey bi ñu sekkoon ñoom matala nañ ko te ñun tamit yaakaar naa matal nañ suñu liggéey ak ñoom comme moom dañuy véhiculer suñu message mooy ñun produit bi ñuy jaay ñoom dañu koy véhiculer comprendre nga mu jaral ñu dañuy def ay sacrifice jox leen ko ngir tey ñun suñu marketing ñu mën ko jaay waaye loolu la quoi. amul artiste bu lay woo ci suuf naa la li ngay defal Naajo wala li ngay defal Wally defal ma ko yooyu du ci am yooyu. waaw mais du ñàkk mais nag ragal féete day xañu wërsëg ñun ak Ibrahima Naajo dañoo dépassé jënd ak jaay man sama côté ak biir Diamond Choose ak muy man du Naajo ko sax ba ci Modou Mbaye tamit Bantamba parce que ñooñu dañoo dépassé jënd ak jaay. ak Boucar Lu TV. combat Boucar Lu TV parce que tey imagine toi tey ki toog plateau defal la émission en direct kooku tey boo koy fay yow du kenn du la wax di nga ko fay ay milliers de comprendre tey ñooñu dañ la koy defal ci gratuit da ngay jàpp que sax ñun dañ leen di fay xaalis bu dul jeex te ñooñu tey gratuit lañ la koy defal kon tey kooku mënuñu ko fay kon tey ñun ñoo am pour fay leen mais ñoom waruñu ñoo fay waaw déjà mu nekk lu nice ah mais Khalil ngay nekk xale di daan sa doole tey réew mi ku nekk xam na fi mu toll nekk na lu doy waar lan ngay dinkan ndaw ñi pour ñu mën a régler wala pour ñu war a mën a jaar ci yoon bi nga xam ne tey jii nii moo normal la vraiment comme yow ni nga koy defee rek waaw mais tey jii nit ki loo mënti nekk ci àdduna gëmal sa bopp xam yaay kan xam ki nga doon tey bu dara fëkk sa bët parce que tey jii dara xëy sotti tey ñun suñu njaatige bu la waxee tey fu mu jaar wallahi da ngay am source de motivation te xam ne kii moom mooy kan waaw te duñu jug suñu duñu wax naan ñu xam leen ki ngeen doon man ragaluma bagage ku la naan la moom ragalul place kon kay tey kooku noonu maanaam mi ngi lay yokku doole di lay yokku benn expérience de vie bi nga xamante ji yow war ngaa mën a xam kan ndaw bul yàqam sa àdduna te lu jot day yomb suñu mag bi suñu Fallu dana wax naan tepp moo gën yuret te wàññi boo gis ci benn lay commencé bu la dara tax nga jaay sa ngor ndax alal ji day jeex de alal day jeex après yow yaay des sa gàcce wala tey bu fekkee ne tey am nga sa ngor yaay des ak sa ngor
kon tey ji ñun nag nañ xam ñun ñooy kan xam liñ bëgg xam nañ kuñ bëgg a doon xam fuñ bëgg a jëm ak fuñ bëgg a yegg suñ ko defee war na Serigne Touba Mbacke laa suñu borom kàttan nañu kese loolu kese la waaw nga nekk jàmm gën tey man récemment ngeen dund lu benn affaire bu doy waar ku ci mel ni Thiat ak Bella doon dem ci làmb ki nga xam ne moo di Laurent bi ak booy ci këri Thiathio ñàkk ci seen bakkan déjà ba nga yegee nouvelle boobu rek noo ko dundee. waaw parce que tey nouvelle boobu noonu man bi ma koy léegi dafa am tiis te mais may leeral tamit benn affaire tamit pour gars yi xam ka que man Géejawaay laa dëkk man Géejawaay laa dëkk mais jàmm gën dama fa am benn cër boo xam ne dafa extraordinaire tey kër gu ma dugg da ngay jàpp ne xale jàmm gën la dëkk dama bëgg leeral loolu gars yi xam ne man Géejawaay laa dëkk mais jàmm gën am naa fa cër boo xam ne tey jii maanaam ñi fa dëkk sax wallaahi mën naa waat ne amuñu ko fa di si gërëm Siteu bu baax a baax a baax ak Abdou Seck waaw di leen si gërëm bu baax a baax a baax di leen si gërëm bu baax tey nouvelle boobu noonu naqari nañu parce que tey benn boy bi doon dawal bi mu ñëwee stade njawar man sax moo ma wax affaire bi di si jaale bu baax a baax a baax Laurent Ndiago ak Liss parce que tey ku xam Thiat xam ko ci diggante moom Liss ku xam Thiat xam ko ci diggante moom Laurent di leen jaale bu baax a baax di leen wax ne métti na. nekkaat rek pour booy ne ci kaw tali bi tamit xam nga. waaw tamit di leen ñuy dawee nànk. ñuy dal nànk. xam nga tey scooter dafa di loo xam ne surtout Jakarta. dafa di loo xam ne. Jakarta boo xoolee moteur bi moo pour doole cadre bi. booy dañ ciy daw nànk. xam liñ bëgg. comprendre nga. tey ñoom bu ñu dee dawal Jakarta yaakaar naa ne tey pour daw dépense moo leen ciy dugal. wala liggéey. comprendre nañ ciy dal bu baax a baax a baax di si def nang yaay mu nekk lu am solo am nañu vraiment mbégte di la dala ah Sa Thiès dama ko faare comme ça nen du pas de Sa Thiès rek balaa ngaa tàggatoo rek suma xarit bi yow lan ban message rek ngay sànni ñi nga xam ne ñoo di ndaw ji parce que ñu ngi la fekk yow tamit Diamond Tools ngeen di góorgóorlu bu baax a baax ndax bu ngeen gisee seen toogaay fii ñi fi nekk ñëpp vraiment jox nañ leen seen cër ak seen wàccuwaay lan ngay dénk gaay di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di sant yàlla bu baax a baax a baax di leen xamal ni daanaka Diamond Tools moom bara bu ndaw la ñi fi ne ñëpp daanaka liñ magantee bariwul waaw ñu nekk fi nag ay kilifa yu am jom bëgg liggéey waaw ku si mel ne Xalil mi Sëñ Fallou Ndiaye waaw ay ñoom Habib ku lim da ngay jum daal ay ñoom son ñëpp waaw comme ni ko Xalil waxee rek tepp moo gën yuréet te wàññi boo gis si benn lay commencé waaw di wax ndaw ñi daal ñu am patience def nànk te xam ne aduna dara jarul yaa xam waaw di leen xamal ne daal ndaw moom waaw liggéey lañ ko sant daal bu toolee si liggéey na ci nekk waaw ba yàlla def li gën ndax ay ñoom mortaale sànn yi ngay dégg yëpp ah ñeneen ak ñeneen buñ la waxee seen jaar-jaar da ngay dar sa gémmiñ waaw mais lépp sutura rek yàlla moom lépp waaw mooy xool ko koy soob nag mu joxo ba pare yamalewul wërsëg yi tamit waaw di santaat yàlla bu baax daal waaw di wax jëfal mais Khalil lu ngeen di waajal ci tabaski bi ndax bu ngeen gisee mafia bi ci ginnaaw Ousmane après xam naa ne di nga ma jëlal boutique bi décor bi fi nekk parce que man dama fi gis ay daal yoo xam ne vraiment c'est des qualités en fait non déggoo ma loolu qualité du ma ko jaay waaw billaahi loolu qualité du ma ko jaay nee naa leen yàqoon naa korité bi maa ngi war a waajaat yàqaat tabaski bi nee naa leen gars yi dañ def nanga xaar ma rek incha allahu rabi arrivage yaa ngi ñëw te nee naa loolu qualité duñ ko jaay te lu bokk si qualité du ma ko jël ndax tey ñi suñu njaare gi si loolu la ñuy yar xool leen lu baax ngeen koy jaay lu bon bu leen ko jaay nee naa leen à chaque fois Diamond Tools mën nañ ne moom mujjee juddu laa lay wax nii mais incha allah moo nekk si kanam parce que tey xol yi ñoo doon benn te di xàccandoo di dóorandoo nee naa ñi ñëpp si lañ bokk Diamond Tools du Xalil du Njaay du Babacar du kenn ñi ñëpp Diamond Tools la si bokk koo ci tamit boo la leen Diamond Tools mi ngi waajal leen lu garaaw Diamond Tools am na benn centenaire boobooy nday ji seex booboo jiitu lépp boobu digg Medina boobooy bii mooy Diamond Tools Colobane mais nee naa la beneen bi dama koy def ci code nga koy def bu ma koy def dama lay ba mu ñëw ne la ñëwal incha allah rabbi am nañu mbégte vraiment rek di la dalal di jaajëfal gars yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw vraiment di leen sant bu baax tey di leen sant bu baax a baax parce que tey jii nii
ñoom dañuy liggéey boo xam ne bu extraordinaire la parce que ku seet da nga yor sa marque mais da nga jël marque boobu noonu tegee ko fee jiital Diamond Tools kon ñoom ñii amuma seen fay ñun amuñu seen fay wallaahi ñun amuñu seen fay ñoom ñëpp nee naa des na ñeneen te ñoom ñii ñëpp daanaka lii équipe la ku ci nekk ci nga bokk xam nga di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax di leen gërëm ci turu Babacar Diop ci turu Ndiaye ci turu Khalil ci turu Diamond Tools yëpp maa ngi leen di sant bu baax sama gars yi ok ndeysaan di ko jaajëfal bu baax ba gars yi nii rek lay demee saa su ne Sénégal instant 7 ciment dinañu ñëw ak yéen ci ay affaire ak affaire tey Diamond Tools laa nekk suba maa ngi feneen gannaaw suba maa ngi feneen di waxaat ndaw ñi rek nañu bàyyiwaat xel def comme ni Khalil def comme ni Ndiaye def ni comme mafia yi nga xam ne tey ñoo nekk biir Diamond Tools Khalil wax na benn affaire bu am solo nee na gars yi ku ci nekk da nga yar sa marque mais ñoom ñëpp dañ ko jël boole ko doon benn di xàccandoo di dóorandoo kon yoonu ndaw du gaaw nañu focus nekk ci li nga xam ne tey jii nii moo normal rek bu ñu ko defee suñu borom jàppale ñu di waxaat Diomaye ak ki nga xam ne moo di le premier ministre Ousmane Sonko bàyyiwaat leen xel ndaw ñi rek xool yenn ndaw yi nga xam ne tey jii nii ñi ngi nekk ci ay buuxante ngeen génnee leen ci congaan maa ngi lay nuyu di jaajëfal naajo tey la xew Ama Yacine bi tey moom xam naa ne parcelle tey dana métti dana yàgg Ama suñu nit la nit ku baax waaw Ama Yacine demal nga toog waaw gars yi di leen jox dig daje ci yeneen yëfen gis ngeen boutique baa ngi nii c'est le Diamond Tools gars yi numéro bi c'est le meilleur en fait numéro bi dinañ lépp waaw kan mooy kii kan la nga kii mooy kan la mooy gardien bi ak kan kii mooy gardien bi kii xoolal kii mooy Baye Bada Badil waaw ndeysaan Mam Fallou ak mbaxanaam bu naay sax tey daal c'est le Diamond Fall ndeysaan ku baax vraiment ndeysaan waaw gars yëpp a ngi nii puissance ak ñëpp a ngi ci ndeysaan gars yi waaw lii rafet na daal gars yi di leen jox di daje ci yeneen jërëjëf góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñu ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax